auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum yéen waa Darou Salam Chifahou ñoo ngi leen di siyaar ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di siyaar mboolem yéen waa Darou Salam Chifahou di leen ñaanal gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira. tey jii nag ñoo ngi ñëw ci ay laaj yu fi ñëw ci wàllu bayre lu koy joxe. bayre daal laaj yi fi ñu bari na lool kon ñu tontu ci. boo demee ci alxuraan wala ma jàng aaya bi sax far ngeen dégg ko zuyyina linnaasi hubbu sahawaati minan nisaa'i wal baniina wal qanaatiira al munqatirina mina sahabi wal fidda wal xayla al musawwamati wal an'aama wal xarsa zaalika mataa'ul xayaati dunya wallaahu indahu xusnul ma'aab. loolu daal wax nañu boo ko bindee boole ko sunguf bérébal ngil nga koy sangoo altine boo xëyee ak alxames boo xëyee gaaw na ci bayre lool. boo la neexee tamit nga bind ko zuyyina linnaasi gii juróom-ñaari yoon. boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga koy sangoo saa boo xëyee ba mat juróom-ñaari fan. moom it danga koy booleeg déem gu sax ci xorondom boo ko amee moom nga koy booleel. sungufu déem gu sax ci xorondom moom ngay wut bind zuyyina linnaasi googu ma wax juróom-ñaari yoon nga sangu ko juróom-ñaari fan. loolu maa sha Allah lu gaaw la ci bari. kon ñoo ngi leen ñaanal jàmm gudd fan wér ngeen waa Darou Salam Chifahou di leen ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube. kon ñu ngi leen ziar baax leen ñaan defal àddina ak àllaaxira.